ak xam seet lu baax la nga xam ci moom nga seet ko loolu mooy li am solo waaye lii xew ci jamono léegi occidental yi ñoo ko indi bu nga gisee sëriñ bi daa bañ tanasur lépp ci la tabbi tanasur moo indi yëpp ay wax sa xalaat ak kenn ku ci ne jàpp ne la jub ci sam xel da nga war a doxe te loolu du diine mbirum Sëriñ Tuubaa du noonu ak taalibe Sëriñ Saliou daa wax ne ak taalibe am xel du ko mat ndax allasiina yu'minuuna bil ghaybi yaa tënk sa bopp nit ki gëm lu mu gisut tegu ci bëtam bu fekkente ne day bëgg dem ko àjjana kenn da ci tegoon bëtam àjjana bu fekkee da ngay dem ci xel rek àjjana kenn mus ci teg sa bët sawara kenn mus ci teg sa bët siraat kenn mus ci teg sa bët dekki kenn mus ci teg sa bët danga koo gëm kon diine nañ xam ne diine du xelum kese diine dafa am ay fondement yu wóor yoo xam ne la ko téye bul xool la jub ci sam xel nga jàpp ne dangaa war a atte sa diine cim xel ndax tey junni nit bu ñu newoon fii kenn ku ci ne ak sa xalaatu bopp mooy xoriyatu taabir bi ñuy wax loolu nag boo ci xasee ba dugg loolu du sotti kon loolu xew na ci jamono waaye buñ ci roy tubaab yi tontonte yeeg wax yeeg yëpp yoonu murid kenn xamewu leen woon loolu kenn xamewu leen woon wax yu bari yoonu ci jëf lañ leen daan nawee te fuñ àgg itam jëf moo ñu fa àggale waaye yaakaar naa booy xool njëbooru Sëriñ Tuubaa gi sax ñi ci suñ boon defaloon fasaaxa ñu néew la kon yoon wi ay wax tëyewu ko te saa suñ gënee ŋàññi yoon wi gën a ŋàññi Sëriñ Tuubaa seen pëstéef di gën a yokk nit ñi seen pëstéef Sëriñ Tuubaa ak seen doogu ci moom màggal gi weesu wane na ko kenn mënu leen tàyyaloo ci mbirum Sëriñ Tuubaa moo tax jërul sax sonn jërul xalaat ndax lu dox lu ëpp téeméeri at fu ne jaar na fa fu ne jaar lañ ko fa pexe yu ne def nañ ko waaye saa suñ xëyee mbirum Sëriñ Tuubaa di gën a yokk loolu ajuwu ci nit ñun ñi fi ne ñëpp di taalibe Sëriñ Tuubaa buñ fi bàyyikondoo woon tey ñëpp de jógandoo fi dem àjjana it ndax loolu Sëriñ Tuubaa ko moo ñu ko dig moo ko digga te ci lam ñu doom laa ko dig buñ ko defoon it dara du sikki ci yoon bi ña Sëriñ Tuubaa di indi ñooy dàq fuuf ñu ko indi ñu fi ne woon loolu kon mbirum sëñ bi la duñ ñoon waaye sëñ bi la kon loolu na ko ñëpp gën a bàyyi xel gën a góorgóorlu ci yitte yi ak positif yi te xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall ci mujjug sëriñ bi fekk ne sëriñ bi ci njaarim bi mu agsee fekk sëriñ bi di wax ak nit bi mu agsee di wax sëriñ bi ne cal di wax ak kooka ba sëriñ bi jeexal na ko Ibra Fall loo doon wax noonu mu ne ko Mbàkke di dama amul jaaxle li ma doon laaj mooy ndax deseeti nañ fi dara ndax xéewal yi dafa bari ba ëpp mu ne ko ndax deseeti nañ fi dara sëriñ bi ne ko Ibra Fall la ma waxante woon yow ci Mbàkke Kajoor sama mbir pay gépp ëllëg lay jëm lu ngeen seen ci àdduna rek li ndab luñ duy ba mu fees la liy tuuroo ci ndab li moom ngeen di seen ci àdduna kon loolu mooy mbirum Sëriñ Tuubaa Cheikh Issa Diène mas naa ñëw ci sëriñ bi ne ko man kat Mbàkke damaa jaaxle ndax lislaam li mu wax ci ñaqu alali gor li ci lislaam wax diis na diisaay goo xam daal na sama bopp di jaaxal na ma kon ñii nga ñu boole ñu topp ñu ngir sa jëmm jaaxal na ma ba teel na maa nelaw ma doon laaj nag ba xam ñooña nu ñuy def ak ñoom te am na ñoo xam ne kat àgg nañ ci li ñuy wax ne azhabtum tayyibatikum fi hayatikum dunya loolu itam jaaxal na ma mën naa ñëw laaj si ko sëñ bi ne ko Issa de lii nga laaj war na la yaa képp ku mel ne yow sëriñ bi ne ko Issa sama mbir mii de sama borom li ma ci xamal mooy haza atauna fam nun awam sik bi xëy Issa Cheikh Issa suñ borom doo ko defaloon tawfiix ci Sëriñ Tuubaa mastan lu nee na daana ko laaj sëñ bi loolu ci li may bëgg nett ci sëriñ son bi laa ko dégg daa ma sa ñëw bis Mbàkke ne ko Mbàkke
li ma jaaxal de mooy ñi nga may ñëpp mooy ceex gi ñi nga defar ñëpp tofal leen booloo buñ la waroon nag sëñ bi ne teg ba caag mën na ko Isaa nit bu wàcc woon fii dara ndax dana lu mu xiif dana xiif ba xelam demaat ci wàccu ma mën na ko déer mën na ko li ma leen jox noonu la demee ci moom kon loolu mooy mbirum Sëñ Tuubaa loo xam ni Iblis jëfandikoo nañ ko contre sëñ bi ci ginnaaw sëñ bi wahabiya du ñëpp a bon am na ñu baax ñu sell ñoo xam ne leen ca bàyyi mooy pas-pas ak bëgg a dund sunna waaye ku seetlu xam na ne seytaane moom jëfandikoo na ci lu ñu bare bare buñ fàtte ne rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci xadis bi Buxaari net li moo wax ne allahumma barik lana fi saamina wa fi yamanina yàlla na yàlla barkeel sunu saam gi ak sunu yaman am ci saxaaba yi ne ko wa fi najdina mu delluwaat waa mu allahumma barik lana fi saamina wa fi yamanina yàlla na yàlla barkeel saam ak yaman am ko ne najd doo ko ci boole yonente bi baamuwaat ñaan gi ca ñetteel ba yonente bi ne ko hunaka zalazilu wal fitan wa biha yatlu qarnu shaytan najd fa la qarnu shaytan di feeñe qarnu shaytan ñu bari ci borom xool dañ ko firé woon musaylimatul kaddaab waaye ku mel ne Zeyni Daxlaan ak borom xam yu mujj yëpp dañuy wax ne fitna yi musaylima fitna Muhammad ibn Abdul Wahab moo ko gën a rëy te loolu am nay nett yu bari yonte bi juñu ne ba tey ne haahuna ha innal fitnata haahuna ci riwaayatu Buxaari indi na ci ahadis yu bari ha innal fitnata haahuna fitna ji fii lay juddoo te wahab yi foofu la déparé yonent bi daana wax ne masalan wahab yi li ma ko waxee du ma taamim maanaam du ñëpp am na ñu baax ñoo xam ni yàlla mën leen a dimbali waaye buñ am na nattukaay bi mooy yonent bi daa wax ne innal ghadaba min ash-shaytan am na ñoo xam ne fu ñu waxee nga am loo naqari ku ne dégg na ko fan yi wax yi xew am na ñoo xam ni ci ñoom seen xol yi daa fees dell ak mer ñëpp lañ mere yow bu fekkee da nga julli fii ci jàkka ji yéefar nga ndax jàkka yi ay mutasel boo yoree kurus yow yéefar nga takk nga maxtu yow yéefar nga nuyu nga def nii yow yéefar nga loo def rek yéefar nga xam ne yow ñëpp sëriñ si yëpp ay yéefar la taalibe itam yéefar lañ ndax ñoom ñoo ngi ànd nañ état yi itam yéefar lañ parce que ñoom ñëpp dañoo attewul lislam maanaam nga xam ne adduna si yëpp yéefar lañ ku dul man daal ak ñi ma àndal de xam nga loolu ci mer te yonte bi ne innal ghadaba min ash-shaytan wax itam beneen xadis mooy yakunu ba'di a'immatun la yahtaduuna bi huda wala yastannuuna bi sunnati wa sa yaqumu fihim rijalun qulubuhum qulubu shayatini fi jusmani insan loolu ko mais riwaayatu Muslim kon loolu it nga naay loo xam ne sëñ bi Iblis jëfandikoo na ko contre ko yàqal ko lu bari itam si biir mbooloo bi ginnaaw sëñ bi nag la ko jëfandikoo kon loolu mooy foofu laay yemale nga nay Iblis yim jëfandikoo ci ñëpp